ñu ngi leen di nuyu tey nag ñu indi leen benn waxtaan boo xam ne Ahmed Cissé defoon na ko yëkkati si ay kàddu yu ñàkk teggin comme ni nga ko faral di defee rek saa buñ ko invité wala saa bu ko site demee seet si tey nag loolu leen bëgg a indi ngir teelu ko ngir indi seen xalaat ak seen jàngat ak suñu jàngat ñu boole ko ci diine ji ndaka lañ ko war a taxawoo fii si Sénégal. alxuraan pour ñëpp la waaye lépp alxuraan du pour ñëpp de. ça veut dire dafa am ay yoo xam ne xeewi na. voilà ba la tudd dafa xeewi. voilà ba la tudd dafa varié quoi doxatul. waaw dañuy mise à jour. dafa am ay yoo xam ne xeewi na. voilà ba la tudd dafa xeewi. voilà ba la tudd dafa varié quoi doxatul. waaw dañuy mise à jour. dafa am ay yoo xam ne xeewi na. voilà ba la tudd dafa xeewi. voilà ba la tudd dafa varié quoi doxatul. waaw dañuy mise à jour. waa comme ñu ñëpp ko déggandoo ñoo ko seetaanloo comme ni nga ko faral di defee waxi ñàkk war muy waxi xam ne di nga xam ne faral na di ko yëkkati ki di Ahmed Cissé tey yëkkati na ko ci li amoon maanaam benn artiste yi di fii ci Sénégal di daan benn chérif yi di chrétien yàlla defoon mu noppal fan yi passé yooyu fa amoon koy julli war na ko ñaan wala war koo ñaanal gis ngeen moom bi ko benn site internet da ngay seeti gis ngeen moom li mu wax mu yëkkati fa kàddu yoo xam ne kàddu yi ñàkk kersa kàddu yi ñàkk war ma ci diine rawatina ci alxuraan karim parce que ñàkk war ma diine ak ñàkk war ma alxuraan lu toll ne alxuraan nga ne am na aay yoo xam ne day primé am na alxuraan dañ ko war di mise à jour waxi ñàkk xam ne yoo xam ne yow jullit boo ko déggee da lay métti te dafa doon loo xam ne nit mënu ko dégg xeeb ko waaye dafa doon kàddu gu rëy parce que nit dafay wax dara ñu jàppe ko lu ndaw wala mu wax dara jàppale ko te loolu mën nañ cee am mbugalu suñu borom te alxuraan amul lu ko gën parce que mooy représenté fii ci àdduna kàddu suñu borom mën naa mooy représenté suñu borom ci àdduna parce que lépp loo xam ne suñu borom digle na ko wala tere na ko mu ngi ci biir alxuraan wàcce ko ci gën gi mi def mi sallallahu alayhi wa sallam mu doon loo xam ne muy lu am valeur ci képp kuy julli te Sénégal nee naan 95% yëpp ay musulman yaakaar naa ne lii kii wax doon na loo xam ne lu ñaaw la ci diine loo xam ne lu ñëpp war a ñaawlu la daat koy jubbanti ko ba keneen bu xalaatee wax lu mel ni wala lu war a lu ko nuur du ko wax. léegi yéen site internet yi nga xam ne dañu fay faral di dem di ko jox micro ñooñu tamit dama leen di xaw a balaan si genn côté parce que ni yow mënoo ne kii boo ko joxe sa micro peut-être nag ñoom vie lañ ci war wala audience wala moo xam boo ko joxe sa micro mu wax tojaange wala mu wax loo xam ne waroowul yow nga dikk di ko jox micro mu ngir mu wax parce que kii boo gisee ay communication dafay mel ne ku am xam-xam la te mën naa wan ne xam-xam soriwul ku xamee di la bu dee am na xam-xam maanaam xam-xam mu ngi mel ne mu ngi représenté comme mbaam mu yori téere moom doo xam ne ay téere la yor ba fu ko dem àll dabere foofu la koy defee ak lu si mel ne tuur ndox ak yooyu moo yaakaar naa ni desam noonu la dem fekkee ne am na xam-xam parce que ni xam-xam boo ko yoree te àndoog teggin àndoog yar àndoog respect yaakaar naa ne xam-xam boobu dootul amati njëriñ parce que ni loo mën a am xam-xam te amoo teggin ni ko mën a muur ba nit ñi mën koo jëriñoo xam-xam boobu jëru sax di si namu waaye boo gisee moom ay communication yu bëri yu def dafay jaay que ni nit ki maa la gën a xam ni maa la gën a xam leen mu doon loo xam ne ñun doon na loo xam ne ñaawlu nan ko lool te képp koo xam ne jullit nga war ko koo ñaawlu parce que ni buñ ko arrêté wul mën naa ni mën na waxte leneen lu gën a pire lii parce que ni kon dafay wax ci jamono yi la passé mois yi la passé ci li jëm ci wàllum jànk yi yaakaar naa loolu yéen a ko dégg woon xëy na jaruma ci répété di guddal mais tey tamit mu di ko waxal li yaakaar naa ni buñ ko tegu ci yoon rek dina ëpp